asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk bi yaa ngi may laaj lan mooy dañal ngelawu saytaane. Ngelawu saytaane lu sonal nit ñi la, lu mën a yàq yaramu doomu aadama la, te itam lu jafee faj la ba mu wér. moo tax képp koo xamante ne si da nga koy faju nga fexe ba doonee traitement la nga topp ko ba mu jeex, da nga faral di ko renouveler. ndax bariwaana nga faj ba feebar bi bëgg a jeex nit ki jàpp ne wér na fekk ne am na lu des ci moom, te loolu bu dañul rek à tout moment dafay déclenché wu. ndax masul jin virus lay doon boo xamante ne si dafay nekk si yaramu doomu aadama, lu mu tuuti tuuti rek jamono bu nekk mën naa yënguwaat. loolu moo tax ki nga xamante ne si daf ci faju na koy topp bu baax a baax a baax, ndax bokk na ci feebar yi nga xamante ne si dafay déclenché yeneeni feebar, te itam li muy yàq ci yaramu doomu aadama jamono ci bari na lool. bu ko defee sirru bi nga xamante ne si maa ngi la koy baaxee bu am solo la. boo ko defee mën nga ko def ay yoon incha allah suñ borom mën na la dimbali ba duutoo ci am benn jafe-jafe incha allah. tey tamit bu la dalul woon du la dal ci kàttanu yàlla incha allah. li nga xamante ne si moom nga koy defee mooy da ngay bind fatihatul kitab alhamdulilahi rabbil alamin da nga koy bind benn yoon. bu ko defee nga bind astaghfirullah nga bind ko ñetti yoon. nga bind salaatul fatihi allahumma salli ala sayidina muhammadin al fatihi lima ughliqa ba mu jeex, moom itam nga bind ko ñetti yoon. bu ko defee nga bind laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. léegi nga taxaw foofu nga bind ñaan gi muy allahumma akhrijni min sulumati salimina wa najjini min kaydil ahdai wa damirhum tadmiran. bu ko defee nga continuer def fa in tawallaw faqul hasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. bu ko defee laqad jaakum boobu nga xam ne da nga dugal ñaanu allahumma akhrijni bi yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon 7 fois. bu ko defee tamit nga bind xaatimu Suleymaan si juróom-ñaari bis yi, juróom-ñaari duggeen yi, moom itam nga bind ko juróom-ñaari yoon. boo paree nag nga wut xasum xay, nga wut xasum daqaar, nga wut reenu geer, reenu paftan, reenu alom, reenu caxat ak dara ci sungufu nduxum. juróom-ñaari sunguf yooyu ngay boole. saafara bi da ngay tàngal ndox ba mu tàng nga teggi ko, nga xooj ci saafara bi. ginnaaw ba nga raxasee yooyu nga wut ba noppi it nga def ko ci, nga bàyyi ko ba mu sedd nga di ko sangoo par guddi. juróom-ñeenti fan 9 jours nga koy sangoo incha allah. heure boo ciy sangoo nga naan ci kàttanu yàlla incha allah. boo ko defee bu fekkente ne si ngelaw bi jeexut ci yow tàkk, nga renouveler ko balaa yàgg da nga gis ne dana dañ ci yow ba jeex tàkk incha allah. ak bépp feebar boo xamante ne si ngelawu seytaane bi moo ko indaale woon da koy fajaale ba mu wér incha allah. maa ngi lay jaajëfal dig daje benn yoon incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.